ASC Kacalit amal na week-end culturel ci ay bés bi ñoom nag profité nañ ci waxaale jafe-jafe yi nga xam ne moom la askan wa di dund ci dëkk boobu nga xam ne moom rek moo des ci dëkk bu nekk ci wetu aéroport bi. week-end culturel bi depuis vendredi la commencé mais aussi li taxoon ñu organiser suñu week-end culturel bi mooy que ñu wane cosaanu dëkk bi. problème yi bëri na fi muy courant amuñu ko ndox amuñu ko amuñu yoon yu baax déjà amuñu poste case de santé boobu tey ASC bi moo taxaw ak moyens yi mu am pour taxawal seen case de santé bi ndax ñun xaaruñu état ci lu ñuy def. ASC bi nag teg na xeer wu njëkk ngir tabax benn case de santé loolu nag doon njariñ lu bari ci askan woowu nga xamee ni pour ñu faju dañuy def 4 kilomètres. de santé bi dana régler problème yu bari premier problème bi mooy fi ñu dëkk dafa sori par rapport ak dispensaire bi nga xam ne nit ñi foofu la ñu war a mën a dem. et que yoon yi baaxul yoon amu fi ay yoon yu bon la ñoo fi nekk bi te dëkk la boo xam ne boo xoolee xale yi ñoo ëpp mag yi. wérgu yaram nag compétence transférée la moo tax maire Kër Moussa bi moom fas yéene nañ leen jàppale ci seen projet boobu. mais ñun aussi dinañ ci bay suñu wàll pour que case de santé boobu mën a réaliser wu. ñu mën a am case de santé boo xamante ne les premiers soins ñu mën ko faa def. ñeenti at yoo xam ne dañ koo topp mën nañoo bouger nawetaan ndax jafe-jafe yi ñu amoon ak aéroport bi. tey jii ASC Kacalit dellusi na en force ndax moom moo gagné coupe du maire bi waaye gagné coupe de la zone 8 bi bokk ci suuf.